nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bassirou TV loolu pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo doo ngeen jëf. nee na di leen jotali kàddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha tey ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci jataay bi nga xam ne ci ndigalam lañ ko defee ndax liggéey bi moom mooy borom liggéey bi moo fi nekkali sëñ Touba kon li nu war rek mooy déglu ko bañ koo jiitu ba mu joxe ndigal xam ngeen ne nag fi àdduna si toll ñëpp xam nañ ko ndax li fi suñu borom wàccee ci àdduna sépp la kon ab nattu la boo xam ne moo ko fi wàcce moom suñu borom moo waral itam daje bi yeex ndax mënaguñ ko woon a def te jotuñu ci ndigalul sëriñ bi waaye nag gannaaw yàlla def na tawféex sëriñ bi joxe ndigal ngeen xam ne bis bi sëriñ Touba moo ko santaane woon dële yi itam dële ji lam ca dële woon kon mooy sunu lépp fii jamono toll nag ñu sóoraale ko waaye xam ne suñu borom mooy musle te lu dal nit itam moo ko teg kon lay jiitu rek ci li ñu war a def mooy dellu ci moom suñu borom ak di ko ñaan mu musal nu ci waaye ànd ceeg nag dalum xel bu baax a baax ci gëm ne yàlla dana ko woyefal ndax dëkk bii di Touba léeg-léeg nga dégg ku ne amu fi waaye li ëpp solo ci li ñu war a wax moo di boo xamee dëkk bi ni mu toll ak jàngoro ji ni mu fi néewe doole loolu xarbaax féetewu ko kaw kon loolu dañuy am yàqin ci ne pàggutee fi Serigne Touba lu bu mu ñaan ci dëkk bi te suñ borom may ko moo nu ci musal kon yàlla na nu ci gën a musal ndax sëriñ bi moom juboo na ak sunu borom ci lépp kon nu mu ko bëggee rek noonu rek lay demee waaye nag di fàttali ne ba peste bi xewee ca njaareem sëriñ bi dafa waxoon ne bañ koy wax ne ko na ci ñaan sëriñ bi dafa waxoon ne mbindeef mu yàlla sàkk la waxtu bu ko jeexalee rek mu jeex ba bis mu xëy nag dajale taalibe yépp ak njaboot yépp xamal leen ne suñ borom xamal na ma ne jàngoro ji mu fi wàcce woon bis ni ki tey jeexal